Serigne Khadim borom xalima gi xaarim jox ko mu nuyu suñu mbokk internet di waa Jolof Info Serigne bi ñu ngi lay siyaar. waaw ñu ngi lay delloo siyaare Ali Thiam. Serigne bi tey dañoo bëggoon ñu waxtaanee ci ay point tey ñooy dégg ni da ngay faj wàllum ku néew kàttan. lan ngeen ci mën leeralal. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi nga xam ne yéen ngi déglu waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal jàmm ak xéwal ak wér-gu-yaram waaw loolu nga ma laaj dinaa ci mën a ñëw wàllum néew kàttan doon na loo xam ne nii bari na ci ndaw ñi ñu xam ne dal na leen waaw néew kàttan nag bu ñu ko waxee mooy bëri na ñu xam ne nii tey ji dañuy dem ba war a am soxna ba takk soxna bu takkee soxna teewut maanaam duñ seen néew kàttan dañ koy yëg seen yaram maanaam dañuy gaaw a dem dañuy gaaw a maanaam bu ñu yëgee seen soxna rek dañuy gaaw a yëg seen bopp waaw te loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tële moo koy waral tële nag bëri na ay jafe-jafe yu xam ne nii. waaw lan mooy causé tële. tële moo koy waral quoi. tële li koy waral mooy boo amagut jabar. dem ba nga xam ne nii takk jabar war na la wala takkoo jabar. maanaam tële bokk na ci nga xam ne mooy waral maanaam boo nekkee di fo. te tàmm fo boo tàmmee fo boo demee ba takk jabar. sa jabar doo ko mënal dara bokk na ci tële. tële nag li mu mën a indi bëri na. mën na laa indi feebar yu bon mën na laa indi feebar bu ne mën na la ko indil te loolu ba ci gaaw jub maanaam sëriñ boo mën di dem tool fa xam ne du ko mën a faj waaw suñu borom dogal na nag tële yooyu am nañ ci ay garab yoo xam ne nii masha Allah garab yoo xam ne nii bis boo ñëwee insha allahu rabbi suñu borom dina dogal garab yooyu bu la ko joxee tegtal yi ñuy àndal ak li ñu ci war a def yëpp bu la ko waxee na nga ko defee insha allahu rabbi da nga ci gis tawfeex soob yàlla. waaw wàllum tële. nit day fooye boppam ba tële. wala nit rab da koy jàpp ba mu tële. ndax ñaar ñooñ suñ ñëwee di nga ko mën dindi. waaw surtout maa kuy fooye boppam ba tële. waaw ki nga xam ne day fooye boppam ba tële. ak ki nga xam ne rab da koy jàpp. te mu tële rab jàpp ko mu dikkal ko ci ay rab. tële bi dab ko. dikkal ko ci ay rab. loolu ñoom ñaar ñëpp boo ñëwee fii. incha allah rabbi ci kàttan suñu borom dañ koy faj. soob yàlla waaw. ñu ñëw ci wàllu ubbeekaay dégg naa yor nga ci yu garaaw a garaaw. waaw. leeralal ko mbokku internet yi seetaan fii si Jolof Info. waaw loolu moom dinaa ci sawar a tontu. wàllu ubbeekaay bëri na lu xam ne suñu borom jagleel nañ ko jagleel nañu ci wala lu ci mel ne wàllum wërsëg ku xam ne nii day liggéey. wala mu buntu wala mu bëgg place boo xam ne dafay liggéey. place ba jafe. lu mu mën di doon bu ñëwee fii. ci kàttanu suñu borom. neex yàlla bu ñu ko joxee li ñu koy jox bis boo ko sangoo incha allahu rabbi waxuma la waaye foo mën di dem di wut liggéey bi day yomb te ñoom dañuy am ci yow yërmande te liggéey boo bëgg dañ la ko jox lu mën di doon te da ngay ubbeeku am na ci ay. gàllaaj suma fi xam ne nii bis bu la ko joxee soob yàlla insha allahu rabbi da nga tijjeeku waaw tijjeeku nag dafa bëri façon bëri na ñu xam ne cat da leen di jàpp ba nga xam ne nii luñ yaakaar mu tas mënuñoo am dara luñ bëgg duñ ko am buñ la diggee dara sax lañ la dig doo ci jot loolu bokk na ci wàllum cat day topp doomu aadama kon ñu mel ne maanaam lu xam ne day taq sa yaram rek heure boo ko faxasee kon ñu mel ne sànqaleñ boo xam ne day daw sa yaram rek cat maanaam sànqaleñ bi daw sa yaram boo ko faxasee mu wàcc toog lu yàgg ñëwaat waaw cat moom mu doon loo xam ne nii maanaam loolu lu ñuy gindi spécial la nga xam ne dañ koy gindi ci doomu aadama bis boo ñëwee fii insha allahu rabbi kàllankoor bu mu mën di doon soob yàlla day dañ waaw ñun moom am nañ ci ay saafara yu wér yoo xam ne sax fii ñu toog duñ toog fii di ko wax waaw wàllum yaakaar bu tas rab da koy indi wala cat a koy def. yaakaar bu tas waaw loolu foofu laa lay doon wax sànq nii nee naa la bëri na nit ñu xam ne nii tey jii nit da leen di dig dara
loolu mu leen dig duñ ci mën a jot. wala ñu bëgg liggéey. bëgg ci place dara maanaam place tey ñu dem ci benn place tey ji bëgg ñu jël leen. wala ab société. fu mu mën di doon wala usine yi fu mu mën di doon. nga dem fa bëgg ñu jël la suñu borom dogal duñ la jël loolu lépp cat moo koy waral. waaw maa ngi la koy wax léegi nee naa la cat mi ngi mel ne sànq lañ bi daw sa yaram mi ngi ab sànq lañ yëg sa yaram nii léegi di daw. nga faxas ko mu wàcc. nga toogaat di yàgg mu yéegaat. noonu lay cat di mel. cat moom moo tax bayu benn doomu aadama. waaw. moom dafa doon lu xam ne nii. day nekk ci nit ki bëri na ñu xam ne nii ñàkk ñaanlu moo leen ko teg. tey ji bëri na ci ay nit ñu xam ne tey ji boo leen waxee dañ naan ba man du ma ñaanlu li tax du ma ñaanlu mooy. sëriñ bu ne dem naa fa sama aaju mënut a fexe ba faju. waaw te sëriñ yëpp nag waxuma la du ma toog fii daanaan benn sëriñ nag mënul dara. te ñëpp kenn ku ne am na loolu suñu borom may. am na loolu suñu borom sédd. waaye boo amee yaakaar ci nit. ba ñëw na ko sëñ bi man kat damaa bëgg nga ñaanal ma. bëgg nga ñaanal parce que toll naa ci ay jafe-jafe. te bëgg naa ko ci jindi. ba ñëwee ci kooku ba wax ko loolu te nga am yaakaar ci moom. yaakaar jooju gëm naa ne wurul fa tase. ñun nag képp ku ñëw ci ñun. sa aayo dana faju ndax fii kenn du fi ñëw sa yaakaar di fi tase. waaw suñu borom moom dénk nañu wàllum xam-xam ñun nag yàgguñu kon saa ñëw fii. kon saa ñëw ci internet wala ñuy dem ci télé yooyu. ñun yàgg nañu di yëngu ci wàllum ñaan yàgguñu ko fésal. suñu borom dogal na xëy na xalaat bi dama cee jokkoo ci ay nit. waaw am ñoo xam ne nii ñoom wax loolu mënut a ñàkk. parce que booy def lu baax suñu borom dénk la xam-xam. danga ko war a yaatal. loolu dëgg la. waaw danga ko war a yaatal bu defee nit ñëpp mën cee jot. ndaxte jamono ji bëri na jafe-jafe trop. jafe-jafe yi bëri na lool nit ñaa ngi sonn nit ñaa ngi am ay gàllankoor léegi suñu borom bu la dénkee lu mel noonu te nga mën cee dimbale nit ñi dañ leen cee mën a dimbale dañ leen cee war a dimbale. waaw. mbokk internet yi ñoo ngi leen di fàttali ñuy ànd ak Serigne Khadim borom xalima gi. Serigne Khadim ñu bëggoon nga wax ñu si jigéen boo xam ne dafa taw am doom. waaw loolu dinaa ci sawar a tontu. laaj nga ma temb ma sawar a tontu jigéen ñi nga xam ne nii mën nañoo sëy lu mat ñaar fukki at wala ñu sëy lu mat fukki at. suñu borom dénku leen doom mënuñoo fexe ba am doom. loolu lu koy waral mooy dafa bëri jigéen ñu xam ne nii dañoo am ay jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe yi su ma ko waxee mooy wàllum rab. rab moo leen mooy ànd ak ñoom defee rab boobu nag am na ci rawxaan. rawxaan bu ma ko waxee mooy say rawxaan bu doonee rawxaan yoo xam ne day soxor. rawxaan yoo xam ne ni maanaam mën na laa gàllankoor ci lu bëree bëri. waaw rab su ma ko waxee bëri na façon trop. am na ñoo xam ne loolu moo leen teel a am moo leen teel a am doom ba duñ mën a am doom. waaw moo leen di tëj daal su ma la waxee waaw jigéen ñi bëri na jigéen ñoo xam ne macha allah suñu borom dogal na ñi bëgg a am doom loolu. am na ñoo sëy ay mat fukki at wala ñu sëy si kër gi mat juróomi at suñu borom dénk leen doom loolu koy waral mooy rab boo xam ne day tëju wala loo xam ne maanaam lu nekk ci ñoom la. loo xam ne dafa war a deñ. dafa war a deñ. loolu nag suñ ko waxee mooy dañ koy junj ñu ko tënk. waaye bis bi suñu borom dogalee. nga ñëw fii incha allahu rabbi ci kàttan suñu borom. dañ lay jox de waxuma waaye bis boo ko jëfandikoo nañ la ko waxee. ak nañ la waxee nga xam ne boo ko defee. soob yàlla. suñu borom dina dogal maanaam sa aajooy faj te ñàkk bañ a am doom. du la dal di mukk te da ngay am doom incha allahu rabbi. waaw ba tey ñu ngi ànd ak yow. sama classe gi xam ne tukki rek lañ bëgg. lijjanti ay papier mu dëgër. waaw dégg naa yow yor nga ci yu gaaw a gaaw yoo xam ne jooni jooni lay ne. waaw nga bëgg ñëwee si tuuti. waaw loolu de dañuy sawar a tontu la sëñ bi waaw sa classe bi nga xam ne maanaam dañuy bëgg a tukki lool te mënuñoo fexe ba tukki waaw daanaka ambassade bu ñu dem di déposer seen passeport pour ñaan visa ñu wax leen dañ leen appel bi ne ni ngeen ñëwaat leen suñu borom dogalee ñu wax ne ngeen ñëwaat boo leen demee suñu borom dogal maanaam du leen am wala duñ leen may wala ñu leen mënuñu leen a may mooy li ma la doon wax léegi rek ci wàllum cat bi maanaam loolu ci la bokk bëri na ñoo xam ne suñu borom moo dogalu ci ñoom tukki nag wala day am. bëri na ñoo xam ne suñu borom moo dogalu ci ñoom tukki. tey jii mën nañoo dem ambassade bu ne. bu ne laa wax de ambassade yi gën a yomb sax mën nga faa dem ñaan visa duñ la may. waaw dafa am ñoo xam ne suñu borom moo ñaale ci ñoom
maanaam luñ bëgg rek day sotti wala ñu bëgg visa wala ñu bëgg tukki léegi dañ koy def waaw dafa bëri ñoo xam ne loolu la am na ñoo xam ne nag suñu borom moo dogal loolu mënuñ ko mënuñoo dem ci benn ambassade bañ may leen buñ demoon ambassade bu mel ne ambassade américain wala ambassade bu mel ne ambassade Italie wala France fu mu mën di doon dañ leen di dàq loolu li ko waral mooy cat dafa bëri ñoo xam ne ni tey jii dañ ñaan suñu borom maanaam sàkkee ba ñëw fii ci àdduna suñu borom moom bi mu la bindee bi mu bindee jaam bi da ko bindee ba pare digal ko ay digalam waaw di ko bàyyi ay tereem maanaam di ci ndigal suñu borom suñu borom jaam bi jaamu suñu borom la suñu borom lay jaamu waaw suñu borom lay jaamu yaakaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi suñu borom bi mu la sàkkee nag dalaa sàkk indi la mooy waxut nga bàyyi sa bopp bëri nañ nga xam ne ni dañoo bàyyi seen bopp gi li ko waral mooy dañoo fonkut sarax fonkuñ ñaan fonkuñ dara moo tax gàllankoor bu leen nar a dal rek day yomb waaw gàllankoor bu leen nar a dal rek day yomb moo tax nit ki saa su ne daa war a jug ci boppam jamono ji yàqu na bëri na jafe-jafe lu ne am na te jafe-jafe yu ko waral mooy ñàkk a xam rek ndaxte nit ki bu xamee insha allah rabbi li ko war da ko war a def waaw jigéen ñi bëri fi te mënuñu am jëkkër ok di wër ku leen ñaanal léegi naa yow tamit yooyu yor nga ci yu garaaw jigéen bu të am jëkkër waaw loolu sëñ bi dinaa ci mën a tontu laaj nga ma question tamit bu am solo mooy jigéen ñi nga xam ne ni tamit dañ fee nekk waaw bëgg am jëkkër te mënuñu am jëkkër waaw di ci ñaanlu tamit fu ñu dem di ci ñaanlu loolu suñu borom dogal na am nañ ci ay saafara yu wér saafara yi xam ne nii parfois maanaam suñu borom dogal na liñ ci am dañ ko ki ñu ko jox fu ma ko jëlee ki ma ko jox yàgg na ko defal ay nit suñu borom dogal ñooñu di am jëkkër yaa ngi dégg léegi loolu fi ma war a waxee mooy bu soob yàlla loolu sax duñ ci nekk di mën a sore yooyu wala ñu ci wax yooyu suñu borom dogalee jigéen bi ñëw fii bëgg jëkkër insha allahu rabbi bu ñëwee fii am na ay tegtal yoo xam ne bu la ko joxee ak ñaan yi nga xam ne bu la ko joxee soob yàlla insha allahu rabbi da nga am jëkkër soob yàlla insha allah waaw kon xale jigéen yi dégg ngeen ko Serigne Khadim borom xale mag yi moo mun a faj seen problème dégg naa nag yor nga ay nomba yu garaaw yu kéemtaane nomba yi daal dégg naa daal tëgg nga ci yu garaaw a garaaw waaw nomba yooyu bëggoon nañ xam daal nomba yi nu muy kii waaw ndomb yi am naa ci ay façon yu bëree bëri am naa ci façon yu bëri ndomba nag boo ko tuddee doon na loo xam ne nii lu mënta ñàkk ci doomu aadama la ndax takk dafa baax waaw takk bu la waxee dafa baax mooy bëri na ay gàllankoor yoo xam ne nii bu naree ñëw ci doomu aadama yi loolu mooy tax ba du egsi waaw ndaxte muslaay la muslaay nit ki dafa war a am muslaay war a am kaaraange gu mat sëkk boo xam ne kenn du ko mënal dara waaw boo xam ne kenn du ko mënal dara ku la jéemal dara sax loolu du àntu suñu borom mooy dogal loolu du mën a egsi parce que am na ñoo xam ne nii kenn mënu leen dara parce que nit ñëpp bokku ñam waaw ñëpp bokku ñam suñu borom la leen sàkk te ñëpp bokku ñam waaye suñu borom dogal ndomba yi daal am nañ ci façon yu bëri am nañ ci boo xam ne nii pour wërsëg la pour wërsëg boo ko takkee maanaam am la dangay am te doo ñàkk maanaam am bi su ma ko waxee mooy suñu borom mooy joxe nag mooy joxe de te li nga xam ne moo ñu ko jox ñi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey dañ ci lépp lu ñuy liggéey rek ci kàttan suñu borom lañ koy liggéeyee ci kéemtaanam waaye du suñ kéemtaan waaw waaye ndombe yi moom bis bu soob yàlla boo ñëwee fii bañ jox la ko bis boo ko takkee da nga gis lañ la wax waaw ci des mooy am nañ ci boo xam ne nii ko tamit pour wàllu bayra la bayra waaw góor mën na ko takk jigéen mën na ko takk fekkee jigéen ñi xam ne nii dañoo bëgg jëkkër te mënuñu am jëkkër bis boo ñëwee fii insha allah rabbi ñu la joxee am na loo xam ne mën nga ko sango am na mën nga ko takk bu fekkee jigéen nga xam ne mënut a takk mën nañ ko jox loo xam ne bu ko sangoo insha allah rabbi dina am jëkkër bu fekkee tamit ki nga xam ne bëgg naa takk mën nañ ko jox mu takk ko waaw bu fekkee góor gi la tamit maanaam am na ci ndomb boo xam ne nii pour wàllum cat la cat nga xam ne maanaam bis boo ko takkee cat moom dootu nekkati sa yaram waaw dootu nekkati sa yaram bu soob yàlla lay dañ waaw ndomba yi moom ñaata gaw la yam ndomba yi am na ci boo xam ne nii ñu ngi koy awee juróom-ñaari gaw am na yoo xam ne ñu ngi koy awee juróom-ñaari gaw am na boo xam ne ñu ngi koy awee
ñeenti gaw. waaw waaw. waaw Serigne Khadim. borom xalima gi xanaa ñu jox la nga wax kàddu gu mujj gi. waaw. waaw kàddu gu mujj gi mooy li may dénkaane mooy. na ñëpp jug seen bopp. jug seen bopp nag su ma ko waxee mooy kon li ma waxoon rek sànq ci li ma njëkkoon a laaj. mooy ci jamono ji bëri na ay jafe-jafe bëri na ñoo xam ne ni cat moo leen topp ay gàllankoor rek. waaw ndaxte nit yor wërsëgam yàlla yor sa wërsëg. te yàlla suñu borom mooy joxe wërsëg. waaw nit mënu laa jox sa wërsëg nit ñi nag dañoo war a gën a góorgóorlu. jug seen bopp fonk liggéey. yaa ngi dégg. fonk liggéey jaamu yàlla. waaw suñu borom digle nga nekk ca. wàññi caaxaan gi nag bëri na ci Sénégal trop. caaxaan gi nit ñi war nañ ko wàññi bëri na ci Sénégal trop. waaw loolu nag war nañ ca jóg parce que suñu borom moom dañ ne du seetaan waaye day seetaan moom saa su ne suñu borom ngi seetaan. waaw te nit ki bu la suñu borom sàkkee bi la ci àdduna ndax doomu aadama dafa foor. wala xadd karam naa bani aadama. waaw doomu aadama dafa foor nga xam ne li mu bind lépp suñu borom li mu bind lépp doomu aadama la ci gën a fonk. moom la ci gën a fonk kon te doomu aadama yemoonte lenn kon ne nit dafa war a xam boppam. waaw war a xamee maanaam tere suñu borom yi. suñu borom li mu tere nga maytu ko. bu la ci kenn dégg. waaw bu fekkee nag xam nga fii Sénégal dañoo am loo xam ne nii yeneen réew yi ñu wër sax amuñ ko. jàmm ji fi nekk. ba suñu borom dogal na fii benn yëngu-yëngu du fi am. gis nga élection yi ñu passé suñu borom dogal na maanaam élection yi gis nga ni ñu ñëwee ak ni ñu jàllee ci jàmm ak salaam. te gisoo kenn koo xam ne ni jug na bëgg a indi fitna wala dara. ku fi bëgg a indi fitna rek ci yow lay des parce que fii moom gëm naa ne fitna du fi yëngu. du fi yëngu bu ñu gisee yeneen réew yi nag bu ñuy gis ñun Sénégal ñu am jàmm jooju ñoom dañuy ñëwee parce que ñoom buñ ko soñoon am ko. gis nga fi mel ne Mali bu yeggul gis nga la fa xew. ay doomi aadama yu bëree bëri ñàkk seen bakkan. waaw loolu boo gisee nga xam ne ñun war nañoo sant yàlla bu baax. te suñu borom may nañu lu xam ne nii defal nañu fi ay mag yu baax. waaw ku ci mel ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul. ñu mel ne maam El Hadj Malick. ñu mel ne maam Baye Niass. ñu mel ne maam Limaamu Laay. waaw xoolal mag ñu baax ñooñu Sénégal am rek moo tax fi ne nii Sénégal dañoo war di maytu yu bëree bëri. di maytu ay coow. maytu ay musiba. maytu di dugg ci yu xam ne nii maanaam boo ci liggéey yow yaa cee des. loolu dañ ko war a maytu. li muy dénk nit ñi daal mooy ñu gën a góorgóorlu. gën a jug seen bopp. gën a fonk liggéey. di président Macky Sall woote fan yii muy liggéey ak set. set mu njëkk ci doomu aadama. set nag bu ñu ko waxee mooy nit ki. fi nga dëkk yow fi nga dëkk sa biir kër. fa nga war a mën a njëkk setal. fa nga war a mën a su ma waxee fa nga war a mën a njëkk setal mooy dangaa war a set foofu sa bopp yow. boo setee foofu sa bopp boo jëndee ci mbedd mi. mbedd mi day mën a set waaye yow boo setul sa néeg. sa néeg boo fa setul. boo jëndee ci mbedd mi nan lañ mën a setee. mbedd mi du mën a set. waaw moo tax ma ne la président Macky Sall loolu mu wootee lu am solo la lu ci nit ñi war koo fekk si. nit ñi xam ne maanaam dañ ko ci war a jug jàppale ko ci. waaw ndaxte moom njiitum réew la suñu borom da ko dénk. waaw loolu daal message boobu daal laay joxe. nit ñi gën a góorgóorlu bu baax. waaw kay.